alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asraf almursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain mbokk yi di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ziyaara ci bis bu tedd bi yàlla sunu borom doole jaamu bi ci def di ziyaara sëriñ bi ñaan yàlla yàggal ko fi àggal doole naa ci tal te ñaan ko sunu borom dafa wax ci alquran wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i ida da'ani falyastajibu li wa liyu'minu la'allahum yarshudun salaatu wasalaam ko su fekkee sama jaam yi laaj ci lu aju ci man na nga leen xamal ne ku leen jege la ma woo lépp ma ñaan may kon boobu nañ ñuy ñaan ndax ma mën leen may kon waxtaan yi jëm ci jaamu yàlla bu am solo bu tàllal say loxo borom bi tabaraka wa taala gis say soxla ak say aajo ndax jëlee ci Anas radiyallahu anhu ci Yonent bi aleyhi salaatu wa salaam daan wax naan suñu borom boobu doon wax ne yabna aadam innaka maa da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala maa kaana minka wala ubaali yow doomu aadama saa yoo ma ñaanee te yaakaar ma ma jéggal wala nga defoon te aw ma lu ma cee faale mu ne kon jaam bi saa su tàllal loxoom ñaan borom bi tabaraka wa taala dafa yaakaar yi jëmale ko ci borom bi lu mu defoon suñu borom mën na koo jéggal mu teg ca ni yabna aadam law balagat ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي yow doomu aadama itam su say bàkkaar bari woon ba jot asamaan ngir bari waay ba waaye nga xam ne maay sa borom danaa la ko jéggal te aw ma lu ma cay faale wat yabna aadama innaka law ataytani bi quraabil ardi xataaya summa laqaytani laa tusriku bi shay'an la ataytuka bi quraabiha maghfira yow doomu aadama itam soo ma dikke woon ci ay ñaawteef mooy ay bàkkaar yoo xamante ni ki da koy def sax te tay ko waaye lu ak ci bokkaale yàlla nag nee na su fekkoonte ni doomu aadama sàggan na ba mooy yàlla jege mu fees suuf waaye mu nangu ne borom bi amut kuñ koy dendaale wala kuñ koy bokkaale mu wéetal ko jéggi ko ñu la ataytuka bi quraabiha maghfira suñu borom ni danaa ko fay ñu fees suuf si ci ak njëggal kon xadis boobu kon di nga xam suñu borom yaatu yërmande la ku mën a jéggale ndax lu ko waay mën a def ci ay ñaawteef ak i bàkkaar li feeg ñu koy wéetal bu ko jàppee benn pour rek su ko jéggaloo mën na koo jéggal ñaan ko nekk te mooy jéggal borom bi bokk na ci jaamu yàlla yi gën a rëy bokk na ci jaamu yàlla yi ëpp ay mbir itam ndaxte nit ñu baax ñi fi mas a jaar rawatina yonente ya alayhimu salaatu wasalaam daan tàllal seen loxo jëme ko ci borom bi di ko diis seeni aajo loolu la suñu borom di leeral ci laaye juróom fukk ci suuratul anbiya innahum kaanu yusaari'uuna fil xayraat wa yad'uunanaa raghaban wa rahaban wa kaanu lanaa xaashi'iin daañ baax ñi ne di yonente ya alayhimu salaatu wasalaam dañ daan njëkkante ci def lu baax dañ daan njëkkante ci def lu baax waaye dañ daan ñaan borom bi tam ngir xeeb leen may leen ci xéewalam ya waaye dañ ko daan tàllal seen loxo itam di ko ñaan ngir mu jaay leen lépp wala nekk
alayhi salaatu wasalaam waxoon itam suñu borom yegg na ci foo xamante ni ci mbaaxam bu ko jaam bi ñaanut sax daf koy bare man lam yas'alillaha yaghdab alayhi mu teg ca lu am solo itam moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ad-du'aa wal ibaada jaam yàlla bu ñu ko dee wax daanaka rek mën nañu wax ne mooy tàllal say loxo di ñaan borom bi tabaaraka wa taala doy na ak jaam yàlla kon loo xamante ni dañ ko doon def nit ñu baax ñu doon ko def lu ma tawal la te mooy soo amee aajo nga tàllal say loxo borom bi tabaaraka wa taala ñaan ko ko ngir mu fajal ñaareel ba ca la tax la war a jël jullit bi ci muy ñaan borom bi bokk na ca waa aljanna ëllëg ñu tàbbee aljanna dañuy sant yàlla ci xéewal gi ñu leen baaxee ba tàbb leen aljanna naan yàlla ñu baaxee fegal ñu mbugalam sawara waaye mu teg ci nag ne ba ne dañ leen a laaj yan mooy sabab si tax ak ñeen def ba tàbbi aljanna jooju innaa kunnaa min qablu nad'uuhu innahu huwal barru rahiim kon waa aljana wax nañ ne bokk na ca la waral yàlla tàbbal leen fa mooy bañ nekkee àdduna dañ daan tàllal seen loxo di ñaan yàlla moo tax mu fegal leen gërëm sawara kon wax nañ ne waa aljanna bañ tàbbee aljanna di sant yàlla ci xéewal ba leen fa defal ba doon wax naan fa manna Allahu alaynaa wa waqaanaa adaaba samum yàlla ni baaxee fegal ñu gërëm sawara mu ne dañ leen laaj ngeen def bàyyi xéewal gi innaa kunnaa min qablu nad'uuhu innahu huwal barru rahiim mooy bañ nekkee àdduna bañ daa tàllal suñu loxo borom bi tabaaraka wa taala di ko kañ di ko ñaan wala bokk na ci li tax suñu borom baaxee bañ tàbbi aljanna kon ñaan bokk na ci waral tàbbi jullit bi aljanna ñetteel ba suñu borom tabaaraka wa taala moo ñu digal ci ñu koy ñaan loolu ne ci laay fanweer ak ñaar ci suuratu Nisaa ma nga naan was'alullaha min fadli ñaan leen yàlla ci ngëneelam yi mu waxaat itam ci laay fukk ak ñeent ci suuratu Ghafir fad'u llaha muxlisiina lahu diina walaw kariha al-kaafiruun ñaan leen yàlla te sellalee ko seen diine ñeenteel ba ginnaaw bi ñu xam ne sunu borom moo digle ci ñu ñaan ko sunu borom tam moo digal ko ñu taam ba alayhi salaatu wasalaam ne ko ñi toroxlul yàlla te nangoo ñaan yàlla ba mu fegal leen seeni aajo deel toogal ñu mel noonu deel toppoo ku mel noonu itam wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyyi yuriiduuna wajhahu wa laa ta'du aynaaka anhum yow ñi nga xamante ni waxtu nekk bokk na ci seen jaam yàlla mooy di tàllal seen loxo borom bi di ko ñaan yow yonente bi na ngay ànd ak ñooñu na ngay nangoo toogal ñoom te bu leen fa bàyyi bul xool keneen ku dul ñoom kon ñoom ku nekk xam ne ñu bëri te mooy borom bi di yonente bi ànd ak ñoom di toogal ñoom juróomeel ba suñu borom dafa tere kuy ñaawal jëm ci nit ñi nga xam ne dañuy tàllal seen loxo di ko ñaan képp koo xam ne gis nañ mu fonk ñaan yàlla mu fonk di tàllal ay loxoom di ñaan yàlla ku mel noonu kooku kenn mënut a jëf-jëf ju ñaaw jëme ko ci moom wala ngay wax ju ñaaw jëme ko ci moom suñu borom moo ko wax ci laay juróom fukk ak ñaar ci suuratul An'aam ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين juróom-benneel ba boo xamante ni yàlla baax na ko mu taqoo di ñaan yàlla bu taxee
nag te safaan ba nag koo xamante ni du ñaan yàlla kooka la ñu yaakaar mu texee di ëllëg yàlla ci yàlla musal waaye kuy ñaan borom bi yaakaar nañ ci moom lool ëllëg mu bokk ca way texee loolu nag sunu borom bi ñu ko ci laay ñu tëj ci suuratu Maryam ci làmmi yàlla Zakariya alayhi salaam fan waxee ne walam akun bi du'aa'ika rabbi shaqiyya mooy damay ñaan yàlla ngir ma bañ a texee di ngir ma bañ a texee di nekk li ci yonent yàlla Ibrahima tamit ci laay ñu fukk ak juróom ñett ci suuratu Maryam wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'aa'ika rabbi shaqiyya damay tàllal sama loxo di ñaan borom bi ngir ma bañ a texee di ngir ma texe te bañ a texee di kon nekkate di tàllal sa loxo di ñaan borom bi dana tax nit ki texe waaye dana ko dàqal ak texee di itam ñu jële ci itam Abdoulaye ibn Umar radiyallahu anhu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñaan lu mat a fonk la ndax ñu ne ñaan dana jëriñ ci dogal bu wàcc ba noppi ñaan am na ca njëriñ waaye dogal bu wàccagul sax ñaan am na ci njëriñ kon fa alaykum ibadallahi bi dogal bokk na ci juróom-ñaar bi itam ñaan bokk na ci melokaan yi waa aljanna ndax suñu borom ñu nekk ci laayee fukk ci suuratu Yuunus wala ñu nekk aljanna bokk na ci seen kàddu yi wax muy da'waahum fiihaa subhaanaka allaahumma wa tahiyyatuhum fiihaa salaam wa aaxiru da'waahum alhamdulillaahi rabbil aalamiin ñoo ñettal ba ñaan yi dugal nguuram ñaan yàlla dugal nguuram ndax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam am jullit boo xam ne dafay tàllal loxoom di ñaan boromam ba noppi am benn ci ñett yi benn suñu borom nangu na ko ñaan ba may ko la doon sàkku ca saasa benn nangu ko ñaan may ko la doon sàkku ca saasa wala mu bañ ko mayagum ca saasa waaye mu dencal ko ngir ëllëg ca àllaaxira wala boog mu jëñal ko ca ci ay waraange bu tolloog lam doon ñaan kon ak ñaan dëgate boo mu ne boo ko gisul ci saasi rek bu yaakaar ne mënul sa ñaan ndax benn ñett yi mën na ci nekk bu fajal sa aajo da nga doon suñu borom fajal sa aajo da nga doon ñaan ca saasa wala mu dencal la pay ga ca àllaaxira wala mu jëñal la ci ay waraange loo xamante ni mën na laa lool moo tax suñu sëriñ bi radiyallaahu anhu fonkoon naan lool ba taxaw mu doon wax ci Masaalikul Jinaan naan min du'aa yu'buudi watin ay walaay faqrin wa tanaaji yaa uxay nee na jaam dafa war di ñaan yàlla ngir feeñal ne ak jaamu yàlla la ak feeñal bi ñuy feeñal yittewoo ak aajowoo ci yàlla ak déeyalante bu muy déeyalante yàlla nee na wa huwa allazii muxal ibaadati tooñ li kawnihi awma qadrin daakaay nee na jaamu ñaan mooy muqab jaamu yàlla moo na ca amee solo nee na kon bu am daraja la kon nag nee na loolu na nga koy bàyyi xel moo tax moo xool moom sëriñ bi tey ci Masaalikul Jinaan ne ñaan birtaqaat li du'aa yanfa'u maytan fil qubuur wa yanfa'u al-hayya nee na ñaan mën naa jëriñ ko faatu ba nekk ci biir bàmmeel ni mën a jëriñ ko dund waaye mën naa waral itam suñu borom bindal koy ñaan tuyaaba moo tax nag ci ay dundam foofu indi ci téere di fekk fa ay ñaan ngir ñaan borom bi waaye di jàngale itam ni ñuy ñaan yàlla wa jamii'al muslimiina wa min waalidati amiin yàllaahu yow yàlla yàlla na nga musal mboolem musal sama waajur واغفر لنا ولها واستر عائلنا والطف بنا وبها في الهدى والله yàlla na nga jéggal te jéggal ko yàlla nga sutal suñu ayib yàlla nga ñëwant te yërëm ca ëllëg bis ba nga xam ne bisa yàqale la an laa tajaawaz wa iyyaana arhamna fama lana siwaaka wa anta albarru wallah yàlla na ko jéggal moom mooy jur gi jigéen yooyu yàlla na nga yërëm tam ndaxte kat am ku yow la yàlla yow aji baax ji yàlla na ko taxaw itam ca xabru ba mu ca baax ba bu nekkee ci biir xabru
yàlla na ko musal ci mboolem jàqare ak yu ragal fi barsaqin maa qabli kullaha wazara ومنكم وخوف جلا لا تختبرها بما ليس بقادرة ولا تخيب رجاها فيك الله yàlla boo ko nattoo doon ñaan boo ci yàlla boo ko nattoo ba koy teg lim attan te yàlla boo sooyal yaakaaram ci yaakaar ci wa asqina maaha min maa'i kawthari man yaxtartahu jamii'a al-xalqi yàlla yàlla màndal ko moom itam ca biir Kawsara géej boobu nga xamante ni yaa ngi ko tànnaloo mooy kan la tànn ci mbir yi tamit yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa fonk woon ñaan ba daa ñaanal mboolem mbindeef yi yaa maalikal mulki yaa man jalla qawwati irham jamii'al waraa yaa haadiyal badaa yaa man yërëm mboolem mbindeef yi kon nag ko xam ne na ñaan am solo ñaan am na waxtu boo xamante ni ci la ñuy gën a séentoo bu nangu ñaan waxtu bu bëri la nag waaye toxal ci la bokk bisab àjjuma bi nekk ci la bokk àjjuma ci la bokk am na wenn waxtu boo xamante ni ci bisab àjjuma la nekk itam gis nañ ci wala laylatul qadr wala yawmul jumaa laylatuha saa'atuha al-mu'azzama loolu sëñ baa ngi wax ci Masaalikul Jinaan wal jawfu wa nisfu thani kadaalika saxaru wa sulusaan naka noonu bu guddi jotee ak genn wàllu guddi ñaareel bi jotee ak waxtu jël ak bu xaaje guddi ñetti xaaj bu ñaari xaaj la weesoo waxtu yëpp nit ki koy cee sàggan ne jóg di ñaan borom bi tabaraka wa taala ndax suñu borom nangu ko kon ñoom ñaan yàlla suñu borom tabaraka wa taala mu nangu ñu dooloon jaam bi ñuy def te yàggal fi sëñ bi dangal ko fan gudd ak wér mu àggale mboolem naaram yëpp ñu ànd koog moom wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu